mbokki téléspectateur u Infos Rewmi ñu ngi leen di jaajëfal kon nuñ koy baaxoo di defee saa su nekk rek ci suñuy programme d'actualité te nag ñu amal grand entretien politique bu ñuy dalal ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Omar Ndiaye di secrétaire général parti bi nga xamante ni moom lañ tippee Force Nouvelle et Patriotique Sénégal moo ñu ñor nekk tamit membre de la coalition Disso nekk tamit membre de la grande partie majorité présidentielle dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi nag dina soxal lépp li nga xamante ni jëm na ci actualité politique rawatina sortie président bi nga xamante ni Macky Sall def na ko démb gi nga xamante ni génn nañ ci gis nañ tamit la nga xamante ni tukkee na ca kàddu ya lépp lu ci mën di am rek di jàngat ak diisoo dinañ ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Omar dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog mbokku téléspectateurs yu koy seetaan. waaw monsieur Mboup xanaa di leen nuyu aussi seen téléspectateurs yi di nuyu waa Sénégal gi yëpp di doore sunu kàddu yi aussi par jàll sénégalais yi sunu kilifa yi nga xamante ni dëddu nañ ñu mu doon ak naqar waaye di sant yàlla ndax seen cër ci réew mi ci seen kenn woon réew mi seen barke mu ngi fi ba léegi kon ñu ngi koy jàll umma islamique bi yëpp di ko jàll président de la république di ko jàll toutes les familles religieuses. ñu ngi lay jaajëfal El Hadji Omar di ko jàll ñun tamit waa Infos Rewmi ki nga xamante ni moom mooy Pape El Hadji Malick Sy moomu ginnaaw boobu rek dañuy daal di wéyandi li nga xamante ni moom mooy sunu waxtaan doore kooku lu ma soxal nag ndax duma fi gis lu xamante ni dafa bokk ci sa ndombal tànk muy membre de la grande majorité présidentielle ana lan moo tax ngeen sàkku mbir mi la. waaw xam nga ñun. sunu dugg ndax ñun ñu ngi woon dans l'opposition c'est en 2018 la ñu tàmbale woon di waxtaan ak suñuy naataango yu mel ni président Modou Diagne Fada président Samba Bathily Déthié Diouf à l'époque sax Baldé ci la bokkoon ñu nit ñuy xool nan la ñuy demee ci élection présidentielle yi bañ ci demee ba waxtaan président de la République Macky Sall aussi candidat Macky Sall sàkk woon rencontré ñu nit ñu rencontré ko comme ni ñu rencontré woon plusieurs candidats ndax ren présidentielle bi dafa amoon particularité moo di dafa am li ñu doon tuddee affaire parrainage ñun boo ndax di nga xam ndax bokk nga wala bokkoo ndax boo jàllul ci parrainage yi il faut nga ànd ak kenn ci lañ auditionné plusieurs candidats yi fi nekkoon les 5 candidats ñu waxtaan ak président de la république décidé ñun boole fukki parti ak ñaar ci benn kuréel tudde ko la coalition Disso jox ko le président Modou Diagne Fada moom it mu coordonné ko ñu rencontré président en plusieurs reprises ñu waxtaan juboo moom it mu may ñu nit ñu wax ci mën a bokk ci programme am à l'époque programme bi nga xamante ni 355 ñu ngi koy fàttaliku ñun bokk nañ ci ñi nga xamante ni kuréel yi nga xamante ni on a rencontré kuréel yi ci doon liggéey ñu nit ñu indi ci suñuy input indi ci suñuy waxtaan ba nga xamante ni ndax ñun dañoo jàppoon ni président jàppale wuñ ko woon avant mais bii di ñëw buñ ko bëggee jàppale il faut que ñun ñu ànd ak moom gis-gis mooy bokk ñu ànd ak moom gis-gis gi nga xamante ni moom la am comme ambition pour le Sénégal biñ ko defee nag ci lañ duggee d'ailleurs ci la président ñun bi ñu duggee ci la président njëkk a waxee la grande majorité présidentielle ndax boobu bu njëkk Benno Bokk Yaakaar rek la ñuy wax boo gisee ni ñaari termes yi dañ koy utiliser sax ba léegi la grande majorité ak kii nii c'est par rapport à nous parce que ñun bi président ñëwee dañuy léegi nag j'ai la grande majorité présidentielle bi ñu toogee rek en audience la njëkk a génne terme bi ñuy ci investiture bi ñu defee woon fii aussi à Diamniadio da ko répété indiwaat le terme donc moo tax ñun aussi on est très fiers aujourd'hui bu nekkee ci gagné ci Paris boobu ñu nit ñu defoon ak moom falaat ko en 2019 ñu nekk di doxal donc véritablement dañ ciy kontaan loolu daal moom mooy suñu sababu dugg ci grande majorité présidentielle bi.
gis nañ bi ngeen ci duggee fi mu toll nii am na ñenn ñoo xamante ni xëy na yéen ak ñoom sax yéen a bokk li nga xamante ni moom mooy jàppale ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi ba ñenn ñi ñu ngi junj sénégalais yi li nga xamante ni moom mooy 3e mandat lu sénégalais yi munta naataamele lu sénégalais yi munta déglu benn yoon ba tax na ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba gis nañ ko fan yi passé rek ci benn émission bu ñu ko invité woon sur la télé muy xamal nit ñi ne Macky Sall dafa pare pour que ay programme am sax parce que laaj nañ ko ndax ay programme wala candidature mu ne mun nangu cee tontu daal. waaw moom nanguwu cee tontu parce que moom xëy na am na lu ko tënk muy ay ndombal tànkam ñun amuñu problème mu état d'âme ci wax ak sénégalais yi ndax dañuy wax li ñu gëm ñun loolu ñu caractériser président bi ñuy waxtaan ñun mosuñu ko dégg président de la république moom it mu wax ni dama bëgg 3e mandat bi mu bëggee 2e mandat daf ñu woo ñu toog ñu ni dañoo bëgg 2e mandat. ñu ni ko ñun bala ñoo dugg ci sa 2e mandat déjà dañuy comprendre li nga doxal ci 1er mandat bi 2e mandat bi tamit ñu bokk ànd waxtaane ko ba doxal ko bi ñuy waxtaan moom ci biir programme am président ak ay les experts boobu ñun def nañ séminaire 3 jours avec l'ancien premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne, l'actuel ministre de la Santé qui est aujourd'hui Abdoulaye Diouf Sarr, qui est le président des cadres de l'APR, ak d'autres responsables. Ñu waxtaane en profondeur programme bi nag président moom moo jàpp ni moom moo taxawal programme de gouvernance boo xamante ni moom moo yegg ba 2035 mais musuñoo wax ni moom candidature am yegg na ba 2035 vision am nag mu ngi 2035 parce que il fallait que Sénégal pour la première fois ñu am benn cadre de convergence économique et sociale boo xamante ni daf ñuy tënk mais avec une vision de plusieurs décennies te loolu lu am solo la après xam naa ne ci waxtaan wi mën nañoo dugg ci convergence économique ndax ak mesures yi ak li fi jaar ak yooyu noonu yëpp ni ñu koy jubbante mais daal sur le plan politique je le dis nous le disons et nous le répétons tant que président moom ci boppam génnagul ni man damaa soxla 3e mandat nous on ne peut pas être plus royaliste que le roi parce que ñun président daf ñoo woo nit ñu dañoo soxla 2e mandat ñu waxtaan ak moom ba fal ko sur un 2e mandat ñu waxtaan aussi sur son programme qui va au-delà de son mandat bu taxawee wax ni kii ni on apportera nous notre position officielle et sans embâche. kon pare ngeen bu waxee li nga xamante ni moom mooy 3e mandat bëgg na ko mouvement bi ànd ak moom. ñun pare nañ ci ni bu fekkee wax na ko ci kuréel yi ñu bokk ñun dinañ ci jël ay positions yu claires loolu kay moom mais nag comme waxagu ko ne kii bëgg moom néewmul man maa bëgg wala man maa jëm fii mënaguñoo tontu ci wax boo xamante ni et puis aussi ñun d'accord nañu ak moom quand il dit que ni dañoo toll ci liggéey ndax président aujourd'hui bu man maa ngi koy wax léegi nii bëgg naa ñu dugg ci waxtaan wi ci programme bi ak jëfilin yi ndax problème yi Sénégalais du rek lan la ñuy falu mais contenu bi ñuy am ci biir mandat yi man jàpp naa ni moo ëpp solo ndax président tey jii bu ratee contenu am ci biir mandat 2000 bii nii waxuma la kii mais image ban la fi bàyyi même bu demee sax bàyyi fi image bu bon sax loolu it du victoire am ça veut dire que ni man jàpp naa ni jéem a toog jéem fee yàgg et cetera li ëpp solo ci moom mooy contenu bi muy def contenu boobu nag nañ ci ñun ñëpp dañ cee war a bay suñu wewu tànk man ko jàppale ci la vision ci péripéties yi ndax gis nañ ni c'est pas une adduna bi yombul gis nga yi fi jaar yëpp virus bi ak contexte économique bi mu indi ci adduna bi ça veut dire que aujourd'hui il faut d'abord réussir ce mandat bi mënuñu koo tàmbale rek teel koo suul di wax ci bii di ñëw et puis ñun force nouvelle patriotique aussi ñun it dañoo am boobu spécificité ñun jàpp nañ ni bi ñuy defar suñuy statut ndax man li ma def secrétaire général c'est à l'issue d'un congrès qu'on a fait il y a moins d'1 an au lendemain des élections mais dañu boole congrès boobu ak changement de statut ñun suñuy changement de statut boo xoolee ci n'importe quel yow gëstukat nga demal ci parti yépp dañ naan ci seen parti objectifu parti bi mooy concourir à la conquête du pouvoir et à l'exercice du pouvoir mani leen j'ai proposé un amendement que ni mënuñoo yem rek ci parti yi jël réew mi ak téye réew mi objectif bi mooy
doxal ak jariñ réew mi doxal ak jariñ réew mi bu ñu jiitalee doxal ak jariñ réew mi kan mooy faluwaat doonagul suñu priorité xam nga lan mooy suñu priorité mais fii ba 2024 nit ñi dañoo war a lekk dañoo war a naan fii ba 2024 nit ñi dañoo war a faju fii ba 2024 nit ñi dañoo war a jàng fii ba 2024 koom bi dafa war a taxaw aujourd'hui on parle un peu de chute de kii donc muy environnement boo xamante ni man jàpp naa ni kan mooy falu Matar la wala Modou la wala Saliou la muy def ci réew mi moom moo ñu ëppal solo. réew mi dafa war a dox ba nit ñi dañoo war a lekk dañoo war a naan économie bi tamit dafa war a dox ci la ñuy wéyandi suñu laaj rek jëm ci li nga xamante ni mooy mbas mi di coronavirus ginnaaw bi nga xamante ni amoon na ay règles yu bari yu xamante ni jëloon nañ ko teg ko ci boppu Sénégal lu ci bari génn nañ ko démb rek gis nga ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi ba li nga xamante ni mooy état d'urgence bi da ko mujj génne dàqandi ko ba ëllëg ba jëmmi jamono mun na ñëw wax feebar bi jéem a génn fii ci diwaanu Sénégal ci wàllum économique ana lan la mën a jox Sénégal. waaw démb dañoo jot président moom it mu wax pour la 3e fois ci contexte Covid 19 bi boobu waxu démbam bi mottaliku ci wax bu mu njëkkoon a wax bu fan yële passé ñu ni dañu allégé woon mesures yi loolu it fekki bi nga xamante ni moom moo institué woon état d'urgence bi alors ñu gis ni bu ñu xoolee démb président li mu wax. dafa première partie bi presque daf ci càmbar moom li nga xamante ni moom mooy taxawaayu gouvernement moom président de la république ci Covid bii nii bu ñu ci xuusee ba dugg moom ci càmbar boobu moom it mu càmbar dinañ gis ni est-ce que ñun teel nañoo jóg ba ñuy jóg nit ñi jàpp nañu woon ni sax jarul jóg te boobu bi ñuy jóg nit ñi jàpp nañu woon sax président booy mais dañu bëgg a imposer maladie bi amul et cetera parce que boobu. nit ñi seen nañ ko ñuy ñëw teel nañoo jël seeni matuwaay président bi muy taxawal le premier conseil présidentiel ci kii bi Sénégal avait 0 cas c'est-à-dire que 0 cas nga ciy waxtaane le lendemain on a vu que le lendemain du conseil présidentiel ci le premier cas importé bi dugg alors li ci ëpp solo moo di buñ déggee ñi nga xamante ni ñoo yor kuréel yi gën a rëy ci santé ñoom lañ ñu doon prédiral biñ toogee ba ñetti weer après gis nañ ni Afrique tasul kaaw bi ñu doon annoncé amul famine yi ñu doon annoncé amul les milliers de morts dans la rue ndax man lire naa document boo xamante ni un document officiel boo xamante ni OMS lañ ko waxoon des milliers de morts dans la rue lañ doon wax ba tey jii nii sénégalais yi naan mais nañ ñu bàyyi ñu dox suñu soxla ndax maladie bi taxu ko dafa am liggéey bu ko war loolu aussi il faut que ñu wax ko dafa am ñoo xamante ni teel a taxawu boo xamante ni dañ ko teel a taxaw stratégie Sénégal ñaari stratégie lañ njëkk a def stratégie bi njëkk mooy stratégie d'endiguement c'est-à-dire que li ñu bëggoon mooy comme dugg na fi nañ ko mëpp endiguer ko ba du jóg bi ñu gisee ni maladie bi xereñ na moo taxoon ñu nit ñu def président jël mesure de confinement yi mu jël mesure de restriction de liberté yi ñu jël dañu bëggoon a mëpp kii bi gis nga sax ku musa ana feebar sax dañu lay génne ci askan wi ñëw nëbb la denc la foo xamante ni pour nga maladie bi bañ a rëcc mais gis nañ ni xarañteg maladie bi ak expérience yi ñu am ci àdduna bi yëpp gis nañ ni maladie bi du maladie bu ñuy tëj maladie bi du maladie bu ñuy tëj maladie bi maladie bu ñuy dëkkaale la moo tax léegi nekkatuñu stratégie d'endiguement stratégie de containment lañ def maintenant il faut le contenir dañuy bañ mu rëcc ñu xam nga fa nga doon wax naan dañ ko bëgg a mëpp pour mu jeex ak fa nga xamante ni dañ naan dañuy bañ mu rëcc ñu gis nga dégg nga sax tey jii président le ministre de la santé nii am na malade yoo xamante ni sax bu que seen kër mayee mën nañ leen ko faa bàyyi ça veut dire que ni aussi ñu ngi gën a xam maladie bi loolu moom moo indi nit ñaa ngi naan cas yi dafa gën a bëri ñuy déconfiné loolu pour comprendre ko esprit boobu nga koy comprendre gis nga boo ni woon tëll ci koñ gis ñëpp di daw li ngay njëkk a def moo di yow daw xam nga xamagoo li lay dàq mais booy daw yaa ngi gestu di xool boo demee ba gis ni gaynde la di nga tàmbalee xam ni lii kat jarul daw jaar nii naa làqatu nii wala naa def lii wala naa def nii aujourd'hui ñun gën nañoo mën a affiner sunu stratégie de lutte contre kii bi te président wax na ko fii ñu toll nii ku ne yow yaay sàmm sa bopp
mesure barrières yi ndax maladie bi aussi du loo xamante ni daf fiy jóge en 2 mois même tubaab yi dañ ñëwoon nañ tëj le temps que ñu defi recherche gis kii bi ñu pikiir ñëpp après ni ñuy xëy dem mais gis nañ ni lii du lu ñuy pikiir ku ne dem ça veut dire que dañuy dëkkook moom donc ñun rafetlu nañ kàddu yi yu président yi rafetlu surtout sax loolu c'est dans la stratégie sanitaire mais rafetlu aussi stratégie économique bi ko àndal ndax maladie bi du rek problème mu santé dafa indi économie président bi ñu taxawee ci la bi maladie bi indee ci la dugal le plan de résilience économique et sociale plan de résilience bi buñ ko dee càmbar plan wu ndimbal la même dans les secteurs économiques boo xoolee entreprise yi ministère du tourisme mu ngi fii mais boo xoolee même accompagnement bi ñu leen defaral dañ ko injecté dañ ko réorienté vers les emplois et on a pu sauver plus de 500 000 emplois par rapport ak plan de résilience ak bu bokkut ak ndimbal yi ñu jox mais li ëpp solo du plan de résilience boobu ndax loolu pour bañ a nërmeelu la li ci ëpp solo nag moo di léegi nan la ñuy jógee ndax bañ a nërmeelu ak nan ngay jógee jóg bi nag moom moo jafe ndax aujourd'hui les prévisions statistiques ont montré que ni Sénégal en 2019 on était à un taux de croissance de 6,8. On avait des prévisions en 2020 d'une croissance de 7,2. Et on a pu voir que ni avec 3 mois de coronavirus, on prévoit une récession de presque 1,5. Ça veut dire que ni dañoo dellu ginnaaw lu bëri fi ñu toll nii il faut que ñu jógaat. C'est pourquoi quand le président annoncé ni ñu ngi liggéey ci un plan de relance économique relance mooy mën a jógaat ce plan de relance nag président joxe na ci ay axes déjà ay axes de réflexion mais ñun dañ ci am yuñ ci apporter liñ ci bëgg a apporter moo di président wax na ko mais dañ ko bëgg a dëggal ndax ñu bëri ñu ngi koy wax sénégalais xam nañ ko mais jafe nañu jëfe ko mooy nañu appuyer wu suñu secteur primaire agriculture élevage ak pêche ñu ngi koy wax président wax na ci biir démb discours am bi nii il faut produire au Sénégal et consommer sénégalais moi j'irai même plus ndax dama koy développer dama koy préciser il faut cultiver au Sénégal fabriquer au Sénégal transformer au Sénégal et consommer au Sénégal loolu nag bu ñu ko bëggee def ñu ngi koy wax ñëpp xam nañ ko dañ naan consommons sénégalais bañ ko yàggee wax depuis le gouvernement de Diouf mais loolu dañ ciy gën a ñaax président ndax gisaguñu volonté politique bu ko porté ndax ñun jàpp nañ ni bu ñu jëlee plan de relance boobu noonu diversifier ko dans des secteurs de services dañuy diversifier suñuy ressources te kon du am efficacité bi ñu war a am ñun suñu parti bi may def congrès nous on avait proposé un plan agricole de 1000 milliards par an pendant 3 ans quand on l'a dit quelqu'un m'avait demandé le lendemain ni ñu ndax am nañ 1000 milliards Sénégal am na 1000 ma ne ko Sénégal bu soxlaa 1000 milliards dina am 1000 milliards tu as vu que dans le plan de relance mujj nañu fi lijjanti 1000 milliards ça veut dire que aujourd'hui 1000 milliards bu ñu ko soxla woon léegi am ko dugal ko ci agriculture mais bu ñu ko dugalee ci agriculture dañuy am surproduction ndax dañ koy mécaniser dañ koy kii maintenant beneen phase ba nag moom mooy phase u transformation j'ai dit il faut cultiver il faut transformer au Sénégal du ñu kii rek génne ndax boo xoolee damay joxe exemple li fi xew daaw ci agriculture bi ñu bay gerte monde bi amul gerte ñu permettre ñu ñëw jënd suñu gerte yóbbu ko di ñu jaay dëwlin di ñu jaay saabu ça veut dire que ni aujourd'hui ñun am nañ bëgg nañu am nañ une jeunesse bu formé sunu problème ñëpp xam nañ ni emploi la emploi liggéey moom moo koy indi liggéey usine moom moo koy indi usine PME moom moo koy indi ñi nekk dans la transformation bu ñu investir woon dans le secteur primaire loolu noonu généré wu dans le secteur secondaire nga xamante ni nos grandes entreprises tey jii dama koy wax souvent sénégalais du xëy suba ba ngoon te lekkul ceeb lekkul dëwlin lekkul suukar CSS mu ngi koy def dëwlin
Sonacos mu ngi koy def ceeb ñu ngi koy bay léegi mais ceeb bi dañ ci am problème moi je propose la mise en place d'un consortium sénégalais de production de riz parce que ku ne yaay bayal sa bopp ku ne yaay jaayal sa bopp amuñu xàmmeewuñ sax dañ naan rek riz de la vallée mais aujourd'hui il y a un label que le gouvernement a mis en place le label riz du Sénégal maintenant ce label là pour ñu may ko doole il faut que entreprise man ko jël entreprise les micro entreprises yi yëngatu ñun on propose Force Nouvelle Patriotique ñu dajale leen dans un consortium d'entreprise mu doon entreprise bu dëgër bu am doole ndax crise mondiale yi boo bëggee am ay micro entreprise lu ñëw da leen di këpp ñu këpp gis nga bu ñu demee ba état di fay salaire pour 3 mois ça veut dire que ni entreprise yi amuñu doole il faut que ñu dimbali entreprise yu mag yi tey jii on a des leaders yoo xamante ni fierté la war a doon ci Sénégal Sonacos Sénégalais yi ne serait-ce que par rapport à l'image ndax ñun ñëpp dañoo juddu fekk ko fi ne serait-ce que par rapport à l'image africain mën naa yor lu baax lu dëgër dañ ko war a jàppale injecté ko ci moom mën naa liggéeyloo plusieurs milliers d'entreprises yoo xamante ni dans la transformation CSS c'est la même chose sunu courant bi c'est de grandes entreprises ça veut dire que ni ñun li ñuy proposer président moo di loolu moom it mu wax qu'il aille jusqu'au bout de ses idées moo di ñu appuyer wu sur nos propres ressources ndax gis nañ ni Sénégal toog na moment boo xamante ni moom tëj nañ frontière am ñeneen ñi tëj nañ seeni frontière mais dañoo mujj ni mais marchandise bokku ci parce que bu ci marchandise bokkoon mais bu fekkoon mbir mi yegg na foo xamante ni marchandise mën a tudd ñëw Sénégalais yi dañuy deew ak xiif dañuy deew ak mar ndax li ñuy lekk duñ koy jële donc ce qui fait que ni ñun noonu lañ jàppee politique loolu aussi moom moo ñu ci dugal il faut que ñu tàmbalee Sénégal di waxtaanee nan la ñuy doxalee réew mi. dégg ngeen analyse bu pertinente boobu nga xamante ni kii di Omar Ndiaye def na ko ci li nga xamante ni moom mooy sorti njiitu réew mi mais bu Omar indee lii nga xamante ni moom la wax am na ñeneen ñu xamante ni tamit d'accorduñ ci parce que nee nañ fi mu toll nii président bi démb génn gi mu génn bilan rek la doon def te bilan fi mu toll nii jotagut ndaxte feebar bi ba tey jógegul ci diwaanu Sénégal ana ban gis-gis nga am ci mbir moom. non du bilan mais on est quand même à une étape boobu il fallait que président mënu ko normalement bu ci jógee woon te defu ci une évaluation d'étape dañ ko koy laaj en tout cas man dinaa ko laaj ndax ñun ay planificateur lañ loolu suñu liggéey planification ni ñuy defee suivi évaluation parce que mënoo mettre en place des mesures jël des décisions dem di jëlaat yeneen décision te waxoo impactu décision yi nii peut-être impact bi teel na wax na ci croissance bi ak fi mu ñu mbas mi yeggale yépp ak moom it action yi mu ci def ni mu ñu ci dimbale am na lu ma ci delloo si mais stratégie bi ak fi ñu jëm aussi sur le plan économique wax naa ci mais même ci mbas mi aussi mais wax nañ ni aujourd'hui le Sénégal c'est restructuré ndax bi ñuy tàmbalee bi président di tëj kii nii dañ ni woon am nañ centre boo xamante ni mën naa recevoir des malades de coronavirus malade foofu fan la nekkoon ñu ni Fann ñu ni ñaata la ñu ni am na 22 lits le ministre c'est ça qu'il avait dit le Sénégal mën naa attan ay ñu feebar coronavirus parce que am nañ 22 lits ñu ciy teg par benn di ci teg par benn ba 22 yi fees mais aujourd'hui on a vu que ni la résilience sanitaire existe aujourd'hui amoo dëkk booy dem te mënuñu la faa jël en charge ci maladie bi loolu moom mooy la réponse pertinente bi nga xamante ni gouvernement bi dans la transformation te loolu aussi c'est dans la vitalité de l'État du Sénégal am na parfois yoo xamante ni bu amee nañ ko nangu te sant ko yàlla ndax am na ñu ko amul Sénégal parfois dama naan dañuy jël pay di xëccoo ndaare ndax aujourd'hui foo mënti fu la maladie bi mën a dalee Sénégal dañu la fay jël en charge ça veut dire que donc mën nañoo xalaat ni mën nañoo dëkk ak moom ndax fi ñu toll nii préparé wu nañ pour xaar ko. ci dëkk ak moom boobu gis nañ tamit mu tàggat yeneen ndongo yoo xamante ni tàggat nañ leen ci wàllum li nga xamante ni moom mooy santé ñu war a fas yéene leen jëlaat boole leen ci lim bi nga xamante ni nekk na. dañ koy rafetlu
ndax maladie bi aussi buñ ci génnee te amuñu ciy jàngat dañuy nax suñu bopp ñun dans le programme de gouvernance bi ñuy bi ñu doon waxtaanee ak président la santé daf ci bokkoon ndax ñun jàpp nañ ni aujourd'hui renforcer le plateau médical sénégalais au niveau de la formation Sénégal amul lu mu ci mën a jéggaani ñun ñeneen ñi fii la ñuy ñëw di formé woo ñun tey jii boo demee xam nga maladie bi sax am na luñ ci wane président France ba mu demee ci institut bi gën a mag bu xeex coronavirus li ko njëkk a jaaxal moo di y a trop de sénégalais là y a beaucoup de sénégalais je sais pas ndax vous l'avez suivi ci docteur Raoul institut bi mais il a vu que ni y a beaucoup de sénégalais ça veut dire que ni ñun amuñu problème mu docteur ak amuñu problème mu faj mais il faut que nag aujourd'hui ñi nga xamante ni ñoom ñooy faj ñi nga xamante ni ñoom ñooy kii qu'on les mette dans les meilleures conditions parce que aussi gis nañ ni aujourd'hui il nous faut recadrer nos priorités man ñun loolu lañ jàpp aussi bu ñu évaluer président am na ci yenn coalition bi benn waxtaan yu mu ci njëkk a amorcé pour waxtaane ko au sortir de cette kii dina woo ñi nga xamante ni au début woo na la plupart des hommes politiques waxtaan nañ ñun am nañ yuñ ko waxoon ni ñu jàpp ni moom la ñu war a songe mais liñ ci war a génne aussi li wóoru moo ni man jàpp naa ni président dina ci waxtaanaat ak ñoom dina ci waxtaan ak les acteurs politiques buñ ci waxtaanee mais je pense que ni recadrer recentrer aussi nos priorités dina ci bokk aussi mooy l'agriculture dama koy waxaat mooy l'élevage mooy la pêche mooy la santé mooy l'éducation on a vu que ni secteur yooyu mooy suñuy secteur prioritaire donc dañ cee war a juux suñu doole yépp am na solo di fàttali rek mbokki Sénégal ne leen feebar bi am na te lu nekk la fii ci xamante ni mooy diwaanu Sénégal wante Omar fi ñu toll nii dañoo nemmeeku bàyyeendiku bi nga xamante ni askan wi bàyyeeku nañ ko ci geste barrière yi nga xamante ni dinañ ko digle lu ci benn distanciation bi ak li nga xamante ni moom mooy port de masque bi te nekk na lu xamante ni xëy na jafewul mais sénégalais yi fi mu toll nii ñu ci bëri dañ koo bàyyi ndéggandiku ana ban message nga leen di lancé. waaw message bi ñu leen di lancé man souvent bu may def samay tournée politique dama koy wax sénégalais yi am nañ xel ba war nañoo mën a wax ak ñoom lu nit ñiy dégg ndax tey jii li ñu noon yi ak ñeneen ñi doon prédiral ñuy góorgóorlu ba daluñu rek nañu fexe ba bum ñu dal mooy di for néew yi ci mbedd bi di aussi di compter aussi nos anciens mais parmi à des milliers de morts fi ñu toll nii ñu ngi tàmbalee chaque jour 3 personnes chaque jour 4 personnes bu ñu ci demee chaque jour 10 personnes ay 100 personnes et cetera 1000 personnes comme yi am ay Italie et cetera ñun duñ ko attanati ça veut dire que ni aujourd'hui du lu ñuy communiquer parfois ma dégg nit ñi naan waaye gouvernement bi mal communiqué gouvernement fii ñu toll nii boo jëloon xale yi ci liir bi sax nga ni leen corona xam nañ li ñuy def maintenant jëfe koo def Sénégal nag ñun dañu xaw a am problème mu jëfee boo déggee sànq ma naan la président rek moom ci boppam sax li mu wax na ko jëfe ni ko moom président ni ko les Sénégal li ñëpp xam ni lii moom mooy am bu ñu deful lii moom mooy am ñun ñëpp nañ ko jëfe bu ñu ko deful maintenant il faut pas attendre à ce que mais président moom mënul lu dul mettre boppam quarantaine takk masque am kii mais moom mënta takkal ñëpp masque mënta wut ministre Aly Ngouille Ndiaye mënta wut ay policiers yu dóor Sénégalais yëpp benn guddi lañ fi dóor gis nga ñun man sax damaa génn def poste pour ñaaw lu dóoree waruñoo yegg ci dóor ñi pour ñu aar seen bopp ku ne yaay aar sa bopp ak sa njaboot. am na solo El Hadj dina lay bàyyi rek nga tàggatoo ko mbokku téléspectateur gi lay seetaan. waaw di sant aussi waa Infos Rewmi di leen gërëm yéen aussi. di leen encourager di wax ni démocratie pluralité d'opinion la ak pluralité de parole tey jii boo ma déggee li ma wax man li ma xalaat laay wax ku ne na wax li mu xalaat bu ñu demee élection ku ne indi sa xalaat ñu jëfe mais en tout cas li baax nag moo di bu ñëpp joxee seen xalaat bu ñëpp defee seen kii ni ñun ñëpp ñu sotti ko nag ci benn ndab li muy ndabul Sénégal président de la République Macky Sall moomu ko
dina fi jóge muy benn ma nii nañu naan trois man dana fi jóge lu yàgg Sénégal continuer donc nañ ko defar te def ci suñu warugar pour suñu njaboot pour bàyyil aussi njaboot yi loo xamante ni moom la ñuy nawe ñun suñu génération voilà di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal télé bi yàlla na dem ba câble ba nekk niveau de développement bi ñu leen yéene jërë ngeen jëf